ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطيش بنظرة تأتي لنا بظفر. waaw kon waxoon naa biig ne maanaam aada ji man d'accord naa mooy maanaam conférence dafa xaw a sore ñoo sërxal ci ay dërs ndax nit lu mu xas bénéficier rek xas na ko bénéficier daal. wal waxtu ka sayfi ida lam taqta'u qata'ak. waxtu dafa mel ni jaasi boo ko dogul rek mu dog la. lii nag ab faslu la ci ab bunt ci ab téere bi mooy kashiful albaas am na ñuy bind kashiful ilbaas njuumte la kashiful albaas ndax jamu yi lëbsu la jamu yi lëbsu mooy albaasun lënt an faydatil xatmi abil abbaasi téere la bu bàyyi taalif waaye du nañ daan taalifee déedéet du nañ daan taalifee ndax taalif Mass ak Chateaubriand ci France ñoom dañoo wax ne 100 et 100 fois j'ai fait et refait la même page di bind si effacé rek fekk ma ngay defee lu jar a jaay kooku du bàyyi téere bi yëpp ci juróom-ñeenti fan la ko taalif képp muy waxtu yàlla barkeel bon li tax a jóg téere bi comme du tàmbali maanaam li ñuy jàng ci biir la ne te ñëw ko tànn te loolu lu baax la waaye téere bi même benn minute ni tur wi mel rek loolu moo ko tax a jóg faydatul xatmi xatmu mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu xatmu dañ ko wax xaatimu dañ ko wax alxatmu alxatmu abil abbas mu doyloo kunye bi walis tur wi ndax xam guñ ko xam abul abbas mooy Cheikh Ahmad Tidiane waaye kat ci arab képp ku tudd ahmadu rek même bu amul doom yu tudd sax abbas mën nañ laa kunyaale abul abbas képp ku tudd ibrahim mën nañ la wax abu ishaq même boo amul doom yu tudd ishaq mu ne téere bi mi ngi tudd kashful albas yu war a am ci faydatu Cheikh Ahmad Tidiane baatu faydatu lu bëri la ci faydu ak faydatu lu bëri la ci turasu suufi ak ci tariqa Tidiane ca jaawir maani rek jaawir maani min faydi abil abbas donc faydu njëriñ lu romb fi mu jógee egg ci keneen boo téyewoon ab kaas léegi di xelli boo téye bàyyi dafay déborder tuuru ku an ci suuf am ja bu dee lu ñu organiser nag ay vecteur lay am aki ay tiwo ki yooyu muy dem fu mu war a dem waaye daal faydu moom du am mukk lu mooy ka ko moom jël na la ko doy ba mu ëpp waaw loolu mooy faada yufiidu faydan wa faydaanan mooy mbid mi afaada yufiidu ifaadata mooy kii koy def Baay mësul wax ne moo doxal faydu dafa ne ajraha Cheikhu Tijaani moom dañuy wax ne moom mooy saaxibul fayda ñu jublu ci ne taxaqaqat ala yadayhi waaye dafay wax ay fayda tijaaniya mosoo dégg Baay moom di wax ne ay fayda ibrahimiya ñun ñoo koy wax léegi ci suñu raqi gi ñu raqi faydatu tijaaniya lay wax waaye nag saaxibu faydati mooy Cheikh Ibrahim ci boobu nag mën koy tuddee Ibrahim yi ci tuddee mbir ca daraja saaniya waaw bon léegi téere bi ay buntan ci waaye bii moom mooy al faslu saabiu faslub juróom-ñaareel bi min fusulil kitaab lu ko tax a jóg mooy fi taxdiiri min al inkaari ala ahli al xususiyati virgule maanaam mooy tanikuloo nit ku diine itteel
parce que ku diine itteelu xam nga du wax ci kii jub na ak jub na waaye ku diine itteel maa ngi lay moytandikuloo ngay linkaar yàlla may xusuusiya xam nga xaas ñun sax ku ne da nga ñaan ak xaas ndax xaas bokkut ak am ñëpp la xaas nag lu spécial la xusuusiyatu mooy spécificité gardien bi ci kër buur bi su ko buur bi joxul dara du ko am waaye mun naa jur doom ju jigéen joo xam ne su ko buur ba séen naan kii kan la kooku mooy xusuusiya boo tax ñu ne xusuusiya dara la waaye nag wanewul afdaliya bon mooy masiyatu day moytandiku loo linkaar ahlul xusuusiya koo gis daal yàlla yokkal ko lu ëpp yow la nga xamoon jarul nga koy weddi moytandikul dana ko wax nag ak itam dana wax man yajuuzu lahul inkaar kat li bon quand même am na ñoo xam ne ñoom mën nañoo linkaar mooy corriger dara stigmatiser dara wax ne du nii su fekkoon ne kenn mënta linkaar dara kon al amru bil maarufi wa nahyu anil munkari dootu am place liñ bañ nag mooy loo bokkul rek ne baaxul loo xamul rek ne baaxul loo amul rek ne baaxul loolu mooy linkaar gi ñuy aay te dina ko leeral téere bi ne waxoon na ci tàmbali ba ne lim gëm mooy lii nim koy saxalee nag mooy mboolem ñi ulamaawul ummati ñañ cey sikkandikoo ñoom itam loolu lañ wax noonu la defaree téere bi su demee ne ba ci kanam mu ne xultu ma ne daal di émettre avis mais lépp loo xam ne diwoo ko dëggal mu dëggal li muy wax moom tey daf naan diw nee na su wax jeexee mu ne intaha noonu renvoi yooyu xew léegi ngay def ca note ca suuf ñu xam ne wax daa ngi jógee ci téere sàngam yooyu wóoru américains yi sax daanaka bàyyi nañ ko da ngay jël citation bi def ko ci page bi sëñ jim nee na man ma ne ñu xam kii bismillah mu ne fa aqul wa billahi tawfiq wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawaay tariq foog ma reerole ndax bi may jéemantu jàng bi mannihi xam nga amul shadda amul dara man bi minhu laa doon wax ndax suma bàyyi dafa am gage bi su ma ñëwee rek mu sànni ma may dan nati rek maanaam bu may koy wal haadi bi minhu xawaluy bi minhu waaw bi mannihi ila sawaay tariq mu ne maa ngi wax bu muy laat indi li mu wax nag mu ne yàlla mooy maye tawfiq ndax alxuraan nee na wa maa tawfiqiya illa billahi tawfiq dafa baax lool xaw a jafe ñu ngi naan sax daanaka alxuraan benn wala ñaar yoon la ci ñëw woowa te moom yàlla alhaadi mooy aji jubli bi mannihi ca xéewal ga muy xéewal nit ila sawaay tariq jëm ci yoonu juube gis nga jumla ji Cheikh Umar Fouti itam faslu bu ne noonu la koy ubbee waaw mu ne wa mimma yajibu an yafirra anhu wa yaxdarahu man yushfiqu ala nafsihi wa diinihi xabar yi ñëwagul ba tey de wa mimma yajibu maanaam faayil ji wa mimma yajibu ankay mubtada moo gudd wa mimma yajibu an yafirra minhu wa yaxdarahu man yushfiqu ala nafsihi wa diinihi baabu lu ci am ne mubtada mooy lépp loo xam ne suñ ko waxee mën nga wax ne ah mu ne alwaqiatu fi awliyaa illahi taala mu ne bokk na ci li nit war a daw an yafirra minhu wa yaxdarahu tam mooy tandiku ko ala man yushfiqu ala nafsi koo xam ne mbiram boppam intéressé na ko ba ragal na lu ko lor diineem noonu ku sa bopp intéressé sa diine intéressé la mu ne war ngaa daw waqit jëw waliyu dugg ci daram al waqiatu fi awliyaa illahi taala mooy nga jëw leen aka bari jëw leen waqiatu moom jëw lay firi waaye waqiatu dugg ci daram di ci wax la wa muaadaatuhum ak noonoo leen noonoo ab waliyu
mu ne dawal wal inkaaru alayhim ak weddi la leen yàlla jox wala weddi la ñuy wax wal timaasu maaibihim ak sax ñi dem ba egg ci sax di gëstu du pour gis dëgg de gëstu pour gis lu sikk ci mbiram sëriñ bi ak waa ji di gëstu di chercher la bête noire yow dema uti ko fenn xanaa ci sëriñ bi ngay uti yow loolu mu ne loolu ku soxla sa bopp mbaa sa diine war nga koo daw wa tatabuu zallaatihim ku ci yàlla nattoon sax nit nga fakkatalu nga def ko muy ab montagne gis nga ko day duñ dara nanga loolu mu ne da nga koy moytandiku wa nafiyul xususiyati allati manahahum llahu biha ak itam dàq jagle ga yàlla jagleel awliyaullah yi nga dem yow di ko dàq luñ saxal ci lu baax rek nga dàq indi lu ko dàq ngir lan mu ne xasadan wa buxdan ngir iñaan leen lañ am wala bañ leen xamu lu tax ndax koo gis rek ñaare mu bañ ku baax am na ñu ñàkk fayda ñu bëgg seet leen rek fa inna hada martauhu waxiimun wa jazaauhu adabun alimun mu ne lii ma wax nii yii yëpp moom bu doon ñax mu sa gàtt yi far nga di ko fa sàmm na nga xam ne ñax mu bon la ci gàtt yi suñ ko faree te itam mbugal lay indi rek mbugal mu métti fa inna aljazaa fihi kama qaalu alxirmaanu walxusraanu wa suu lxaatimati linkaar du mbir bu ndaw ka ngay linkaar bu dul waliyu sa affaire la mais abu waliyu mu ne ku koy linkaar di def yii mu wax fii lañ lay fayee mu ne mooy alxirmaanu xañu di nga am loo doon séentu doo ko gis xañ dañ lay xañ perte ak nag mujj gu bon mujj gu ñaaw ndax lu tax mu ne li muxaarabati alqahaar alladi huwa shadidu lbatshi li tax mooy man aada li waliyan faqad aadantuhu bilharbi yàlla ko wax ci hadiisul qudsi mu ne comme nag yàlla nee na ku noonoo sama waliyu déclaré naa la guerre mu ne kon nag li muxaarabati alqahaar kon nag yàlla mii qahaaru mooy xeexaj ki def loolu te yàlla mooy shadidul batshi mooy que téema bu ne ciix mooy ciix bu dëgër ba nga xam ne yuuxu mënu caa musal nit qaala Sha'raani noonu la bàyyi taal xam nga lii moom la wax xoolal nag imaamu Sha'raani nam toll moom mooy dëgëral tees boobu nee na maa ankara ahadun shay'an axbara bihi ahlul kashfi illa xurimahu walaw balaga algaayata fi suluki amul kenn koo xam ne nit yàlla may kashfu dañoo wax dara yow nga weddi ko lu may lañ lay njëkk a mbugale mooy yow xañ nañ la boobu maqam moom doo ci eggati yow doo am kashfu doo gis dara faf dégg nga te lu waaja doon ku góorgóorlu sóobu nekk saalik ma ngay góorgóorlu weddi googee rek tax na sulu maanaam ngóoraam nga dootu am njëriñ ndax dafa dugg ci fuñ ko aaye mu ne uqubatan lahu ngir ñu yaree ko ngir ñu mbugalee ko xam nga lii sëñ bi dana wax Sha'raani wa naqala an cheikhihi Seydi Mouhamad al Maghribi ku mag la woon boo ko fekkee ci biir téere yi da nga ne yàlla mun a maye cheikh kii Sha'raani toxal kóot jëlee ci sëriñam boobu Mouhamad al Maghribi annahu qaal mu ne suma sëriñ ba Mouhamad Maghribi moom nee na ida arada allahu an yasluba imana abdihi inda almawti sallatahu ala waliyin min awliyaihi fa yuziyahu nee na bu yàlla nammee jaam boo xam ne yàlla dafa bëgg waxtu muy dee yàlla rekki gëm yàlla du dee gëm yàlla kooku na ko yàlla waajalee daf koy xiir ci awaliyu mu di ko lor loolu yàlla mu di ko lor bu ko defee kooku déjà malaaka ñoom xam nañ ne kii dugg na ci yoon wi nga xam ne waxtu dee ba mu soxlaa amul su dara lu may imaan ba yàlla da koy rocci mu dee ci lu dul imaan bon qultu bàyyi ne ma ne wa hada alladi dakara huwa suu lxaatimati bi aynihi mu ne lii
Muhammadul Maghribi wax te Sha'rani toxalal ñu ko bàyyi ne lii mooy mujj gu ñaaw dëgg ngi nii ndax mujj gu ñaaw du deyen bu métti dana ko wax léegi faqad qaala al-Ghazali fi al-Ihya al-imam al-Ghazali wax na ci Hujjatul Islam ci kitaabul Ihya Ulumuddin ne fa in qulta inna aksara haula yarji'u xawfuhum ila suu'il xaatimati ñu bëri ci nit ñi nit yàlla yeeg nit ñu baax ñi li ëpp ci luñ gën a ragal mooy mujj gu ñaaw fa ma maanaa suu'il xaatimati mu ne kon nag wax ñu lan mooy mujj gu ñaaw xam nga ni dafay foog mujj gu ñaaw accident ak nangam de mu ne faalam anna suu'al xaatimati ala rutbatayni Ghazali su boobaa nag mu wax la ne mara détaillé mujj gu ñaaw gi ñuy wax ñaari degré la ihdahuma a'zamu min al uxra benn ba nag sax moo tane ba ca des musiba la fa ama rutbatu l azimatu l hailatu mujj gu ñaaw gu ngand ga gu bon ga mooy an yagliba ala al qalbi inda sakarati l mawti wa zuhuri ahwalihi imma shakku wa imma al juhud waxtu wa xamee ne cëgg desul ca guy wa balagati taraqi wa qiila hal min raaq wal tafati saaqu bi saaq waxtu wu jafe woowa waaja benn lam gëmoon mu sikk ko gëmoon laa ilaaha illallaah mu daa ndax noonu la sax Muhammadu Rasulullah mu la ndax yónni la sax kooku mu gaar ko inda sakaraatil mawti ba tiiti dee feeñee mu sikk wala sax mu faf weddi yàlla fa tuqbadu ruuxu ala xaali xalabati juxuudi aw shakki bu ko defee roxo ga buñ koy jël fekk moom mi ngi situation u sikk yàlla u weddi ko loolu mooy mujj gu bon nee na fa yakunu ma galaba ala alqalbi min uqdati aljuxuudi xijaaban baynahu wa bayna allahi taala abada la ca garaaw nag mooy sikk soosa ñu jëlee roxoom day doon xijaab diggante mag yàlla abadan wa dalika bi muqtada al bu'di daaimi wal adaabi al muxlit ndax su boobaa daf moom moo tànn sori day sori te mbugal mam nekk du jeex wa saaniyatu waxya duunaha musiba meneen ma nag moo tane an yagliba ala qalbihi inda al mawti xubbu amrin min umuri dunia wa shahwatin min shahawatiha boobu moom bi ci tane nag moom mu ne waaja ba muy dee fekk na am na bànneex yum pareegu toon am na lum sàccoon te utilisé googu am na kum rëq ndigam jël place am te bànneexoogu ca am na yum def ci ay fen ba am ci lu rëy te nag jotagu ca mu ne su boobaa nag waaw fa yatamassalu dalika fi qalbihi wa yastaghriqu hatta la yabqa lil qalbi fi tilka alxaalati muttasaun li gayrihi fa tuqbadu ruuxuhu fi tilka alxaal yooyee mu dajale woon nag ci façon bu ne mu xam ne ma ngi ko fay bàyyi nag mu dumóoyu nag ma ngay jóge àddina ma ngay xool yam fa bàyyi woon nag compte bancaire yaag yëf yu rëy yaag pexe yëpp mu ne su boobaa nag ci xaal boobu lañ koy jël roxam fekk mi ngi dumóoyu fa mu jëm di xool fi mu jógee fa yakunu istigraqu qalbihi bihi munakkisan ra'sahu loolee nag dafay indi ci ahwaalul alaxira mel ni kuñ juutal boppam muy xool ci suuf dootu gis yëf yi ila dunia wa saarifan wajhahu ilayha addina gëm jógee rek lay xool wa mahman sarafa al wajhu an illahi taala xasala al xijaab te mun na kanam nag bu dumoo yàlla rek loolu la ñuy wax xijaab ca foofa rideau wàcc na wa mahma xasala al xijaab nazala al adab te bu xijaab amee rek mbugal wàcc is naarullahi al muuqadatu la taaxudu illa al mahjubina anhu safara wañ taal wa nga dégg wa ngay jàng du jàpp mukk lu may kuñ xijaab olis yàlla fa yàlla safara amu fa wa yuayidu hada al kalaama wax noonu la toxal ak Gazali am mu ne wa yazidu hada al kalaama bàyyi ne qawluhu taala kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun summa innahum la saalul jahim ñoom loolu natt li ba ne ñooñu ñoom ca dañ leen di muur xijaab walis yàlla su ko defee rek mbugal ma dal di am moo tax mu ne ida waqa al xijaab waqa al adab
waaw buuri àdduna sax wala yenn kilifa yi buñ la bëgg dafay soxla dañ leen nëbbu doo leen gis xijaab rek ne ko nekkuma fi wa qaala fi taraifi wa talaid kooku Cheikh Seydi Muxtar Kunti boo déggee taraif wa talaid rek téeréem la téere bu jéggi dayo la xattu laa caame maa ngi ko jëndee Mauritanie mu ne wa qad jarrabna fa lam najid faqihan yunkiru ala suufiyati illa wa yuhlikuhu llah mu ne ñoom ci seen expérience seetlu nañ sëriñ bu mag la nag lool gis nañ amul benn faqiyu boo xam ne jàng na fiq baax na waaye yàlla daf ko nattu muy linkaar suufiyanke yi lu may rek ci nii màcc na yàlla dina ko alak wa takunu aqibatu waximatan te mujj ak mbiram day jaxasoo day musiba lay doon wa qaala fii lataifi minan Sha'raani ñëwaat ne wa min kalaami Seydi Ali al-Xawaas benn siggi làgga la moom itam radiallahu anhu fa kama annahu yajibu al-imaanu bil anbiyaai kullihim wa tasdiquhum wa mahabbatuhum kadalika al awliyaa mu ne ni ñu war a gëmee mboolem yónnent yi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi mu ne noonu lañ war a itam xormaale dëggal mboolem wàli yi wa man ictaqada al awliyaa kullahum illa waxidan bi gayri cudrin sharciyin faqad kadaba biljamii wa baaraza allaha bilmuxaaraba mbiram wilaaya li ci jafe mooy mu ne wali yëpp boo leen dëggaloon ba mu des kenn nga contre kookee te amoo ca benn ngantal sharia kooku mi ngi mel ni weddi nga ñëpp te dëkk nga yàlla ne ko aca o baaw wa man radda daawata waliyin faqad radda daawata nabiyin te ku refuté bañ gàntal weddi mission ak kaddu ab waliyu mooy def nga ko ab yonent parce que al ulamaau warasatul anbiya te nag al ulamaau billahi ñoom ñooy ulamaau ya dëgg parce que waa ji léeg-léeg mu xam ne yoon wi gaynde ngi fi te gis na ko fi jaar gaynde gi boom ko kon nag xam bi amul werante mu jaar fa ñu boom ko kooku xam na mais xam nga amul njëriñ ulama billahi loolu du leen dal ci yàlla mu ne wa qaala Sha'raani rahimahullahu waqa'a ibnu Labbaan fi haqqi Saydi Ahmad al-Badawi ibnu Labbaan ba tey ci kutubu suufiya surtout ci ay lataayif ak téere yooyu mi ngi ci boo demee ci Hilyatul Awliyaa moom seen taarix leer na ku mag la ibnu Labbaan waaye dafa tapage Seydi Ahmad al-Badawi ba ñu suul ca Tanta Misri boo dee ñu tuddee Sayid ba ci Sayid Xutb turandoom la Sayid bu amul liif ak laam moom la Sayid lañ koy wax ba di ko wax Sayid dem nañ bàyyi ba mu demee Misra ci benn at ba ñuy dem Iskandariya ñu jaar Tanta ñu dem ca jumaa ja am ku présenté Baye ñaari nit ne ko kii mooy doomi sëriñ fekk sëriñ ba faatu sëriñ ba fa nekkoon kenn ci xulafaa yi kii mooy doomi sëriñ bi kii mooy xalifa sëriñ bi benn loolu Sénégal xamu ko danga ne Ibnu Labbaan dal ci Cheikh Ahmad Badawi moomu fa suliba alquran alazim wal ilm wal iman waaye kaang la woon mënatoo tari wenn saar la mu xamoon ci masala boo ko laaj mooy temps gëm yàlla ga mu commencé sikk fa lam yazal yastagiisu bil awliyaai xata dulla ala sayidi yaqut al arshi kum dégg nag ku baax comme ku baax la tooñ loolu dal ko daw na dem ci yow ci awliyaaw yi bañ ñu ko demal seeti cheikh yaqut al arshi xam nga tax ñu naan ko arshi masalan mu ko jaaxal rek bu xoolee rek yàlla wan ko ci arsh mu gàggantiku yàlla bu ko def mu bind tableau bi mu représenté arsh mu wax la ci lim la ciy wax léegi
fa mada ila qabri sayid ahmad badawi abd booba faatu na wa kallamahu arshi dem seeti bàmmeelu badawi darixam wa